mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaan mbégte lool di kàtte yéen ci xibaaru météo yi fi ñuy tàmbalee ci wàllu géej gi la da leen xoolee weekend bi kat amoon nañu avis boo xam joxe woon nañ ko gannax bu takk boo xam ne dem na ci 2 mètre ak genn wàll loolu am nañ ko diggante Ndar ak Ndakaaru daa jàll tuuti ci waaxi Ndakaaru ak waaxi géej gi loolu nag na dem ba ci fajar gi maanaam talaata ci 6 heures du matin gannax boobu di wàññeeku nañ bàyyi xel bu baax bala ñuy dem géej amaan nañ nag beneen artu ci wàllu poussière bi wala xoolee diggante Ndakaaru ba ci côté géej gi jàpp côté Ndar ba ci digg réew mi am na poussière boo xam ne commencé naa takku lool poussière boobu nag mi ngi fi ba àllarba ci 21 février 2024 dañ ci bàyyi xel bu baax ci poussière boobu moo xam tàmbali na te dina dem ci ñaari fan yi ñu jëm ba ca côté àllarba ñu xool nag nataal niir ci Afrique sowu jant nu muy demee boo leen xoolee niir yu leer la ñu am daanaka niir yi bëriwul dañ ko am ci bët digg réew mi daal di tuuti ci bët gànnaaru réew mi ay niir yoo xam day jógee ci géej gi daal di wàlli dem ci biir digg jéeri ji donc ngelaw li nga xam ne day upp jógee ci saara mi ngi fi ba tey ànd ak ngelaw loo xam day mbooyo lool tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool seddaay guddi gi nu muy demee daanaka seddaay guddi gi bëriwul noonu nañ am seddaay guddi rek diggante Fatick mu am 20 degré Ndar tam na am 20 degré 20 degré ñaar ñu am ko Ndakaaru 20 degré ñett ñu am ko Thiès Mbour am 20 degré ak ñaar 20 degré ñu am ko Ziguinchor boo la xoolee degré mi ñooy xaw a ñàkk ab tàng ab sedd parce que Kaffrine na am 20 degré juróom ci guddi gi 20 degré juróom ñu am ko Tambacounda naka noonu Bakel Matam na am 20 degré ak ñeent 20 degré ak ñett ñu am ko fële ca Kédougou asamaan soo xam ne am ay niir payen say tamit weer na feeñ tuuti ñu xool nag bëccëgu talaata gi nu muy demee bëccëg gi na am tàngoor bu takku ci digg réew mi tàngoor bi naam xaw naa wàññeeku tuuti mais mi ngi fi ba tey tax nañu am 20 degré fu mel ni Mbour 20 degré ñu am ko Ziguinchor Dakar nag mooy gën a tane am péex mu am 30 degré ak benn 30 degré juróom-ñeent ñu am ko fële ca Thiès 30 degré juróom-ñaar ñu am ko Ndar tàngaay woo xam tam takku na ba tey ñu ngi ko am ko ci digg réew mi fu mel ni Kaffrine nañu am 20 degré ak benn 20 degré ñaar def naa mooy raw gàddu gi fële ci Tambacounda 20 degré juróom-ñeent ñu am ko Kédougou 20 degré juróom benn fële ca Bakel 20 degré juróom-ñaar ñu am ko Matam ak asamaan soo xam ne na lees ak ay niir ñu am ko ci digg réew mi donc mbokk yi bu ñu ko tënkee poussière boo xam am nañ ko poussière boo xam tàmbali na te gi tey mën a dem ba ci àllarba nañ ci bàyyi xel bu baax géej gi nag noonu artu na woon nañu suñu mbokki nappkat yi géej googu weekend bi yëngu woon na am na gannax mais gannax googu dina dem ci fajar gi na xaw a teer tuuti donc mbokk yi loolu la ñu indi loon mais bu leen fàtte dem suñu site yi fu mel ni YouTube Twitter ak Facebook pour ay information yoo xam nañ ko gën a ràññeele ñu ngi leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam